kon bismillah sëñ bi kàddu gaa أعوذ ngi noonu. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax ci jataay bi di am mbégte itam di ko yëg bu wér ci sunu doom yi nga xam ne ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo doon tari alquran ju rafet ji nga xam ne ku ko dégg rek xam na ne ñi leen doon jàngal sonn nañ ci ñoom ci fexe ba na ko yàlla wàccee woon ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nu mën ko jàngee noone ndax tari bi rafet na macha allahu taala mu doon lu yéeme yéeme ci bërëb bi nga xam ne tey rawatina gone yi ñu ci bari fii lañ juddoo te lu xaw a jege téeméeri xale ku ci ne tari ci ay suura ak ay saar yu wuute ci anam gu rafet te mat sëkk te sell loolu liggéey bu rëy la bu am solo la boo xam ne ñoo ngi ciy ndokkeel daairatu kanzil muhtadin ñi nga xam ne ñoo koy taxawu waaye di ci ndokkeel bu baax sëñ Seexuna mi nga xam ne moo jiite daara ji ak njàng mi ak jàngalekat yi ak mbokkam ñaari sëñ Seexuna yëpp ñoo ngi leen ci ndokkeel ak sëñ Xaadim ak mboolem kilifa yëpp ak sëñ Abdou Khadir ak mboolem kilifa yi nga xam ne ci jataay bi yëpp it noo ngi leen di nuyu waaye di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bi di leen xamal ne yéen day bu dee da ngeen doon dàkk ak di diir da ngeen xam ne jam ngeen ndax alquranul karim mooy li ëpp solo ci kaw suuf mooy li gën a rëy ci kaw suuf ndax mooy waxi yàlla subhanahu wa taala maa ngi doon laaj sëñ bi xam na suñ xaadim ak sëñ maam taar maa ngi leen doon laaj wenn bayit boo xam ne dama réeroon waaye moom laa jàkkaarloo ne wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayati maanaam sëñ Tuubaa liggéeyam bépp moo doon sàmm alquranul karim sàmm ko ak ñoŋal ko ak aar ko ak ñu di ko jàng ca anam nga ko sunu borom wàccee woon ca rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon liggéey boobu ku ci ne moom nga ci nekkal moom ci boppam sëriñ bu mag bi daana wax ne alquran day fu fi waay ne te di ko jàngale na xam ne moom man mii la fa nekkal kon dañuy njëkk a tàmbali waxtaan wi xam naa xëy na ni jamono ji demee dañuy waxtaan tuuti ci alquranul karim xëy na liñ ci bëggoon indi lépp sax yaakaar naa du ko mat ak itam sëriñ bi ni mu ko jàppe woon doog a ñëw nag ci taxawaay bi nga xam ne moom la waajur yi war a am ci njaboot gi ba liggéey bii kenn ku ne sa njaboot nga mën leen cee dugal ndax mu jural leen ñu doon ay jullit di ay murit di ay sénégalais seen bopp bañ leen a rëcc li ñuy njëkk a wax ci alquranul karim rek mooy alquranul karim moom téere la boo xam ni mooy téere bi gën a yéemu ci kaw suuf ndax waxi yàlla la subhanahu wa taala suñu borom wàcce woon ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy loo xam ni boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla di loo xam ni itam téere la boo xam ne dafa agsi ci nun ci li ñuy wax tawaatu mooy ay junni nit ñoo ko jëlee ci ay junni nit ñoo ñu jëlee ko ci ay junni nit ba ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam muy téere bi gën a wér ci kaw suuf nga xam ne làkk wa mu wàccoon ba tey ca la des xam ngeen ne téere yi yeneen diine yi làkk ya ñu wàccoon sax amatut waaye alquran làkk wa mu wàccoon ca la des nañ ko doon jàng ci yonente bi itam noonu lañ ko sàmme di ko jokkalante ci ay càlla la mooy ijaazaat yi nga xam ne moom la ñuy defal ñi jàng ba mu agsi ci noonu
moo tax ñi koy xamle noonu rek lañ koy xamle huwa lafdu al arabiyu al mujisu al muuxa bihi ila muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al mutaabadu bi tilawatihi wal waasilu ilayna an tariqi tawaturi loolu nag tax loolu mooy xamle gi buñ ci taxaw mënoon nañ cee taxaw buñ nee dégg nga alquranul karim sunu borom da ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wuutale na ko ci misaal ak lu mel ne xadisul qudsi ak mboolem di yonente bi daa wax rek wax yu la waaye li ko wuutale ak alquran mooy alquran baat bi ak maanaameeg lépp ca sunu borom la bàyyi ko mu jaarale ko ci jibril alayhi salaam mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee xadisu qudsi yi nag maanaama la sunu borom di yenkeewal yonente bi baat yi mu koy waxee nag moom baati boppam lay doon loolu moo ko wutaleeg moom ba tey wuute naag itam nañoo al qiraatu sadda ndax qiraatu sadda yooyu amul tawaatur ba agsi ci noonu wuute naag itam dégg nga xadis yonente bi ci anamuk ndax alquran dafa lottal ñëpp maanaam day wax joo xam ne kenn mënu ko wax danañ ci ñëw léegi ndax du bokkut ak xeeti wax yi ñu xamoon yëpp arab yi niñ ko xamee ñooy ñi dàq wax te mën a sonn ci wax waaye mboolem anam yi ñu daa waxee ci way ak weser yooyu yëpp alquran du ci benn bi mu ñëwee ba tey buñ ñëwoon ci ni mu nekkee wax yu loolu moom duñ ci taxaw moom waxi yàlla la du waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxi sayyidina jibril alayhi salaam ni mu dikk ci yonente bi itam xëy na mënuñ cee taxaw waaye dañ ci xamee ne du mbirum boppam du lu mën a wax itam ndax alquran boo ko jàngee di nga gis ne lii doomu aadama ci mënu ko wax aslan al mutaabadu bi tilawatihi mooy jëmmi alquran baat boo ci wax rek am nga tuyaaba yonent bi daa wax ne alif waxuma ne alif laam miim aw xaraf la waaye alif aw xaraf la laam aw xaraf la miim aw xaraf la xaraf wu ci ne itam dañ la ci fay dégg nga fukki tuyaaba nu sa yéene sell nag ñu sell rek ñu gën a yokk tuyaaba jooju moo tax saa yoo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla ci julli yi ñuy julli suñu borom ak jaamu yàlla yi ñu jaamu yàlla itam moom rek lañ ciy jàng julli itam du wér mukk te jàngoo ci alxuraan boo jàngoon leneen du baax yeneen azkaar yi ci des yëpp itam benn tolluwu ceeg moom qad faaqa kulla dikrul ahad yi loolu la Sëñ Tuubaa waxoon mu ñëw agsi ci noonu ci anam gu yéeme mooy anamuk li ñuy wax tawaatur xam fekkoon ay benn ñoo ko nettali ñu mën ca sikk sàkk waaye ay junni yoo xam ni xel nanguwut ñu maase ci wax lu amut ñoo ko jëlee ci ñu mel ne ñoom ñu jëlee ci ñu mel ne ñoom ñu jëlee ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam di téere bu yéeme nag moom alquranul karim ndax bi mu wàccee ci arab yi nga xam ne arab yi moom ñooy ñi dàq wax moom maanaam wax benn maanaam ak xasiida daana rey ak giir am mbooloo aw xeet ba kenn du leen xamati ak xasiida daanañ ko wax ci aw xeet ñu soppi seen turu giir ga ngir ne maanaam xasiida gi fu ne lay dem te dañuy mujj kenn du bëgg a bokk ci giir googe loolu nag moo tax bi mu wàccee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa Makka dañ ko wax ne dañoo bëgg mu indi loo xam ni dañuy xam ne kii yàlla ko yónni suñu borom tontu leen ne leen loolu am ngeen mucjisa bu rëy te mooy alquranul karim wa qaalu lawla unzila alayhi ayatu min rabbi qul innama al ayatu inda allahi wa innama ana nadir mubin awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dalika la rahmatan wa dikra li qawmi yuminun maanaam suñu borom xamal ne yéen aajowu leen xar baax ndax xar baax gi mooy alquranul karim waaye gis ngeen waa Makka dañ daa wax ne noonu bu ñu neexoon nu wax alquran ju mel ne ji suñu borom di wax suñu borom ne leen bismillah mooy li ñuy wax ne qad sami'na law nashaa'u la qulna mithla hada in hada illa asatirul awwalin suñu borom ne leen bismillah ku ci mën aw saar indi ko wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithli waaye am na ñu doon jéem xëy na loolu du fi xaj jéem yi ñu doon jéem waaye kenn mun ci indi lu mel ne alquran karim suñu borom
défier leen itam wax ne qul in ijtamaati linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al qurani laa yaatuuna bi misli yéen ñëpp bu ngeen daje woon di dimbalante jàppalante ngir bëgg a def wenn saar wala benn aaya du ngeen ko man léeg-léeg sax mu leen mu yokk défier gi mooy di wax ne am yaquluuna taqawwalahu bal laa yuminuuna fal yaatu bi xadiisi misli maanaam mënuñu indi wenn saar bu dee fukki saar la njëkk a wax ginnaaw mu leen benn saar ginnaaw mu leen benn aaya bi xadiisi misli waaye ñoom mënuñu ko indi suñu borom tegal leen ci ne leen waxuma la yéen nit ñi waaye jinne yeeg seytaane yëpp bu ngeen maase woon itam mënuñoo indi lu mel ni alquranul karim wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una moo tax biñ demee ba lot nga xam ne alquran moom di wax joo xam ni xëy na ki déggul luxal arabiya mënta xam maanaam li ñuy wax ci alquran waaye ki ko dégg moom dana xam ne alquran lottal na ñëpp rawatina xibaar yi indi yoo xam danañ ci junj yenn bu soobee Yàlla moo tax suñu borom ne leen fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmi llahi wa an laa ilaha illa hu fa hal antum muslimun maanaam lii ci suñu borom képp la mën a bàyyi ko alquran nag ci biiram dafa bari ay xibaar yoo xam ni dañuy dox ba mu yàgg ñu daje ñu gis ko na ko suñu borom waxe woon loolu ci jamono yonente ba la bàyyi ko la daloo na am gis nañ romain yi ak perse yi bi ñuy xeex suñu borom wax ne alif laam mim gulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yagliboon ne romain yi gañe nañ leen waaye ñooy gañe jiwaat loolu xam nga ñu teg ci juróom-ñeenti at romain yi doog a xeex ak perse yi gañe te jamono yi ñu koy wax ruum booba ruuma dafa doon empire boo xam ni dafa dem ba dee amatuñ benn doole ñu gañe leen ci ay xeex ba jëpp ñu woon ne danañ mas a jugaat ba mën a gañewaat perse yi waaye ni ko suñu borom waxee nes tuut ñu gis ñu amaat doole jooju loolu mooy lu mel ne tey li mu wax ne da ngeen li mu wax Madina waa jullit ñi bañ nekkee Madina Munawara ñàkk doole loolu néew doole mu ne leen da ngeen dem ba ubbi Makka loolu itam jamono yooyu kenn mënu ko woon a gëm waaye dem nañ teg ci bët laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilhaq la tadxulunna al masjid al haram insha allahu aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirin gis nañ ay jëmm yoo xam ni suñu borom di wax ne ñii faw sawara lañ jëm nga xam ne ñoom bu ñu bëggoon a weddi lislaam dañuy dugg ci lislaam rek bu ko defee alquran tuxu bu mel ne abu lahab tabbat yada abi lahabin wa tabb ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran data lahab ak ku mel ne dégg nga ku mel ne walid ibn al-mughira darni wa man xalaqtu waxidan wa jaaltu lahu maalan mamdudan ba àgg ci sa uslihi saqar te ñoom dunaa dañ fi diir bu yàgg te taxul ñu dugg ci lislaam loolu nag dama ci joxe misaal yooyu ngir mu gën a leer waaye bari na ay misaal yoo xam ni dafa aju ci wàllu science masalan ñu dem ba science découvrir ne na ko alquran waxe woon dégg nga fi ne fi àddina lard alif laam miim ghulibatir ruum fi àddina lard jooju ma wax rek àddina lard mooy xawdu baxril mayit loolu ci wàllu ilmu géologie gis nañ ne mooy bërëb bi gën a xure ci kaw suuf foofu ñu doon xeexee te loolu taxutoon a jóg aaya bi alquranul karim ni ma ko waxee léegi moom xam nga doomu aadama bu dee wax mbir maanaam tolluwaayam day feeñ ci wax ji lim man ak lim tële day feeñ ci wax ji loolu mën naa ko misaal ci tey ku mel ne firawna bi mu demee ba bëgg a wax ne day xeex ak suñu borom tabaraka wa taala xam nga dafa wax ne yaa haamaanu dégg nga firawna xam nga dafa wax ne moom mooy yàlla maa alimtu lakum min ilahin gayri fa awqid li ya haamaanu ala tiini fajal li sarxan laalli attaliu ila ilahi Muusa maan dafa wax ne man maay yàlla daal ne haamaan ngir ma xeex ak yàllay Muusa ji dama bëgg ñu tabaxal ma maanaam ab sarx escalier yoo xam ne damay yéeg ba xam nga kooku fàtt na ne doomu aadama la xam nga doomu aadama buy yéeg mooy aaje ay escalier maanaam yàlla aajowul loolu xam nga moo tax doomu aadama ni muy xalaate ak xalaatinam ak tolluwaayam ak mahdudiya li ñuy wax mahdudiya mooy ni mu limité woo ci temps ak ci bërëb yooyu yëpp day feeñ ci waxam alquran nag boo koy jàng da ngay gis ne kii wax du doomu aadama moom ndax am na waxin yoo xam ne doomu aadama du ko wax
mën a joxe misaal fa wa lu mel ne li mu wax ne fa wa rabbika la naxshurannahum walchayatina summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya summa la nanzicanna min kulli shiicatin ayuhumu ashaddu ala arrahmani atiya summa la naxnu aclamu billadina humu awliya biha soliya wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jasiya maanaam waxin woowu nga xam ne kii wax dafa féete kaw nit ñi xaw ma seetlu ngeen li muy wax ne am na borom xam yu ko tuddee mazharu jalaali rububiya ci alquranul karim maanaam doomu aadama bu la doon tëkku sax dana bàyyi xel lam lay tëkku ndax mën naa soppi ko xam nga ndax xamul ëllëg kii wax ci alquran nag moom daa xam tey xam démb xam ëllëg lépp teew fi moom ci misaal waxin lu mel ne li mu wax ne innani ana allahu la ilaha illa ana faabuduni wa aqimi salata li dikri inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujzee kullu nafsin bima tasaa fala yasuddannaka anha man la yuminu biha wattaba hawahu wa tarda ak lu mel ne wax ne wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxayna ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila walaw la an thabatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim cheyan qalila idan la adaqnaaka diafa alxayaati wa diafa almamaati inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir maanaam waxin yooyu da nga ciy déggee ne kii wax du nit moom du doomu aadama kon alquran noonu la demee loolu mënoon nañ ci joxe misaal yu gën a leer waaye xëy na waxtu yi du ko maye alquran nag mboolem xam-xam yépp itam fi ne ci lañ ko balloo ba ci làkku arab sax li ko sàmm ba fi ne ni muy naxwu bi ak ulumul balaaga ak yeneen demee yooyu yëpp ci alquran lañ ko balloo xam-xam yi lu mel ne fiq ak ay ulumul tawxid ak li ñuy wax ulumul quran ak yëpp xam ngeen ne ci alquran lañ ko jëlee kon téere li Sëñ Tuubaa wax ne aslul ulumi maan mooy cosaani xam-xam yëpp ci alquran la ne te juñu ne itam yeneen xam-xam science xam-xam yi am njariñ ci dund gi itam lépp juñu na ko itam muy téere bu yéeme boo xam ni mooy ahsanul xadis dégg nga di téere boo xam ni moo féete kaw téere yëpp ku ci xam dara dana wuute ku ci xamul dara ku ci mokkal dara day wuute ku ci mokkalul dara teraanga la leer la itam ci xolub ki nga xam ne moo am dara ci alquranul karim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika mooy buumuk suñu borom gi itam yonente bi woon nee na suñu borom dafa am buum goo xam da ko sànni jaam ñi genn wet ga mu téye ca geneen wet gi nag moom la ñu sànni nee na loolu mooy alquranul karim nga xam ne ku ci ngoy doo réer mukk ñii jàng alquran ñoom te mokkal ko te di ko jëfee seen kem kattan ñooy nit yàlla yi dëgg-dëgg ñooy ahlullahi wa xaasatuhu noonu la ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxee bañ ko laajee ñen ñooy ahlullahi wa xaasatuhu dafa wax ne hum ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu yonente bi daa wax ne ki matañee mooy ki mokkal alquran ba pare di ko jàng fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartiili qur'anin ni ko sëñ ci waxee maanaam kooku mooy ki matañee mooy ki nga xam ne day jaamu yàlla di ko jaare nag ci jàng alquranul karim alquranul karim bokk na ci tawfiix ji ci ne mooy yooyu ëllëg yowmal qiyaam day ñëw di rambu ñi nga xam ne ñoo ko yitti woowoon ak di ko sàmm loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax buñ ñëwoon tuuti ci ay ngëneelam itam maanaam alquran moom mooy commerce bi nga xam ne du lamb mukk loolu la ko suñu borom waxee ci alquran karim inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuuna tijaratan lan tabuura li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu gafurun shakur maanaam képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran karim nee na kooka na xam ne ab commerce am du lamb mukk la muy jaay jar na te suñu borom faw dina ko jox tuyaaba jox ko ngëneelam te dana ko jéggal itam ndax loolu mooy mujjug aaya bi yonente bi daan wax sax ne ki nga xam ne day jàng alquraanu karim ak ki ko dul jàng da ko misaal ci ñaari xeeti meññet moo xam ne riixuha tayyibun wa taamuha tayyib boo xam ne xet gi daa neex meññet bi boo ko neex itam boo ko lekkee nee na kooku mooy kii jàng alquran jullit boobu ki nga xam ne jàng alquran nag dafa xam ne moom mi ngi mel ne tàndarma nga xam ne amul xet waaye cafka gi neex na ndax ab jullit la naafiq bi nga xam ne nag moom du jàng alxuraan te ak ngëmam dëgëru
kooku nee na mi ngi mel ne li ñuy wax ray xaana nga xam ne amul xet gu neex cafka gi itam dafa naqari dégg nga loolu mooy naafiq sax bii jàng alxuraan waaye bi dul jàng alxuraan moom dafa wax ne mi ngi mel ne xetar moom amutu xet te cafka gi itam dafa naqari tey bu ñu jëloon tuuti misaal ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak diggante yonente bi ak alxuraan doog a ñëw ci diggante sëriñ bi ak alxuraan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran moo doon ak dundam soxna Aysa sax dafa wax ne meloom boo ko bëggee xam jikkoom mooy alquranul karim waaye li ci gën a yéeme mooy yonente bi alquran da ko daa jàng bis bu koy jàng saa yu koy jàng day mel ne tey la ko njëkk a jàng wax nañ ne bu daa jàng alquran dënn bi ci moom day riir ñu di ko dégg dégg nga imaam Ahmad nettali na ci xadiisu Mutarrif ibni Abdullah ibni Shakhir mu jële ci baayam mu ne damaa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama fekk ko muy julli di jàng alquran waaye maa ngi dégg dënn bi di riir ka azizil mirjali min al buka mel ne cin ni muy wañaxe noonu la dënn bi doon riire ak dënnu sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax Seydina Abdullah ibn Mas'ud ne ko dama bëgg nga toog fii jàngal ma alquranul karim Seydina Abdullah ibn Mas'ud ne ko a aqra'u alayka wa alayka unzil maanaam nan laa koy jàng te yow yaay kii alquran wàcc ci yow may jàng sa kanam mu ne ko ah kay dama ko bëgg a dégg ci keneen ku may man Seydina Abdullah ibn Mas'ud nee na ma tàmbali suuratu nisaa di jàng ba àgg ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida nee na ma gis ronkoñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di rot sallallahu alayhi wa sallam ibnu abi xaatim nett la ne yonente bi xam nga danaa doxantu guddi nee na benn guddi mas nay doxantu ba agsi ci genn kër dégg seen soxna muy jàng alquranul karim di jàng hal ataaka xadiitul gaashiya waaye neen soxna si aay bi foofu rek la ci yem di ko baamu hal ataaka xadiitul gaashiya di jooy yu metti nee na waaye yonente bi da koy diglu ba mu yàgg mu wax ne naam ataani nee na daal di tàmbalee jooy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne alquran danaa jeexital ci moom sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen yéefari màkka yi dañoo aaye mujjoon aaye sax kuy diglu alquran ndax xam ne alquran ji ci la mbir mi ne mboolem ku koy diglu mën ngaa tuub mën ngaa ñëw nekk ab jullit dañ daa aaye ne bu kenn diglu li muy wax waaye ñoom guddi dañ daa làqatu di ñëw di diglu yonte bi fi muy naafila ci guddi gi buñ gis bu fajaree ñoom ñëpp ñu gisante kenn ku ne gis sa morom ne ko diw yaa ngi foon ñu ne kon boo léegi nag lii buñ ko defee ndax noonu ñi koy aaye buñ gisee noo ngi koy diglu loolu mën naa tax moo tax kon alquranul karim téere bu am solo la bu rëy la mooy li gën a rëy nag ci kaw suuf ndax wax ju ne jëmmi ka ko wax dayoo booba lay tolloon te suñu borom melut ni dara soxna si am na ku doon melal léegi suñu borom dara melut ni moom moo sàkk lépp mooy allahu subhanahu wa taala lim nu digal ci alquran nag mooy nu di ko jàng te di ko setantal afala yatadabbaruuna alquran kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati ak tartil mooy di ko setantal waaye di ko jàng-njàng mu wér wa rattilil qur'aana tartila comme nii ñu ko doon jànge mu ànd ak ahkaami tajwid yi te mat sëkk kon bu ñëwee itam ci sëriñ bi nag moom ak alquranul karim Sëriñ Tuubaa moom mën nañ ne alquranul karim moom da cee feeñ njaboot gi mu feeñ ñëpp ñu mokkal alquran lañ fi ne Mamour Anda Sali dafa mokkal alquran soxna maam Jaara dafa mokkal alquran maam Astawaalo dafa mokkal alquran soxna maam Jaara guddi gi da ko daa naafila alquran xam nga wax nañ daana ko tari alquran jëpp ci ñeenti rakka soxna maam Astawaalo moom it alquran la daa naafila sëriñ bi ñi mu dëkkoo woon itam muy ñi ñuy wax waa barsax yi muy soxna yi ñoom it alquran ñëpp dañ ko mokkaloon da ca taamu woon ko mokkal alquran xam nga dañoo yoroon sax ay daara ci biir kër ga ci biñ nekkee njaareem rawatina moom it mu teel a mokkal lool alquranul karim magam ñi bokkal bàyyi ñëpp it mokkal alquran loolu sëñ bi lu yéemu la de sëñ Mamour Diarra ak maam Thierno Birahima Cheikh Sidil Muxtaar ak sëñ Afeek ñoom ñëpp dañoo mokkal alquran waaye li ci gën a yéemu mooy suñ tubaabam dafa feeñ rek bëgg alquranul karim li wajhihil karimi ahbabtul kitab laa li siwaahu dafa bëgg alquran ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala mooy bayit yi ngeen bind ci bërëb yëpp mooy yaa kitaabal karimi anta habibi mooy alquran moo doon ab soppeem di ab xaritam
di ab docteur am itam Sëñ Tuubaa dawut dem ci docteur waaye alquran nee na moo doon saafara ci moom shifa fihi shifaun linnaas ni ko suñu borom waxee yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi ak li mu wax ne kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib bayit bu am solo woo xam ni dafa wax ne mi ngi ci xasida gim tënke zikran wa shukran minka wax ne képp ku may bëgg sax ci alxuraan la may bëggee yuhibbuni bi hubbihi kullu labib ku yewu bokk ku yewu te amum xel ci alxuraan la may jaare ndax ku ma ci jaar daj ma ku ma ci dàkk daj ma ku ma ci diir jàmm ma moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu Sëñ Tuubaa diggam ak alxuraan mën nañ ko gisee ci li Sëñ Abdou Lahad daa wax fi ne loo ko mas a jox da lay wax ne tegal foofu ab kaamil képp nga koy jox mu jël ko ci loxoom wala bu leetar xëy na maanaam bërëb boo xam ne alxuraan képp lañ fay jàng ci moom lañ ko mas a xamee mooy li ñuy wax daaray kaamil dafa wutoon bërëb kër goo xam ni dafay wut aw nit nekk def teg leen fa ñu mokkal alxuraan ñu di ko jàng ak di ko bind bis bu ne danañ jàng ñeenti kaamil guddi ajuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil boo ko boolee muy limub julli yi ci ay bis gi nga xam ne julli gune akub kaamil loolee ci jamonoom la ko tàmbaloon ba tey jii dëkkul fa Touba ak fa Daarul Muxti ak Njaaréem ak mboolem dëkki murit yu mag yi boo demee ci Touba ci barabu sëñ bi am na fu mu jàkkaarlool foofee ay mag nga fa yoo xam ne jàng alxuraan képp mooy seen yitte barab bu barkee la ngi noonu bis bu set lañ fay jàng ci nañ ko daa defee jamono sëñ ba rek te li gën a yéemu mooy Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni alquranul karim mësta ndongo ku koy jaay nii di ko wecc ko mu bàyyi la nga dem loo ci indi dana ko jënd te loo ko jaayet mu jënd ko du ci wut njëg sëñ mët lam jow da nga ne wax na ne bis jënd na juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn jaaykat te booba kaamil yi ni ñu koy móole nii xam nga bëreegul booba kaamil li cëpp dañ ko daa bind moo tax ñu gis ku mel ne Ahmad Mahmoud ibnu Sayyid al Hasani naaru gànnaar boo xam dafa wax ne man dootuma wutati mécc ndax man na maa bind te sëñ moom kaamil loo ko ci indi mu jënd ko moo tax damay bind rek ab kaamil indi ko lam ma ciy jox bala moo jeex ma bindaat beneen moo ca la wax ne maa in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xattil mushafi algaali maa daama gawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliya almaali wax ne li feeg moom sëñ Tuubaa ngi fi di def lii mu def ci kaamil yi dootuma wutati mécc ci mujj xasida gi wax na ko ci wax ju am solo ne ko yaa man yu jillu kitaaballahi jalla kama yu jillu mawlaahu xaqan aya ijlaali ma anta wannaasu id tasca wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yascawna lilxaali id hum yabicuunahu xubban li caajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali ma daaka illa li wajhi llahi jalla likay tura gadan anta raabixu algaali ne ko yow day ni ngay màggale téere bii xam naa ni sunu borom toll fi yow rek moo tax cër boobu nga jox alquranul karim ne ko nag yow wuute nga ak nit ñi ndax nit ñi ñoom tey moo leen tax a jóg dañuy joxe kaamil ngir am alali adduna yow nag da ngay joxe alali adduna ngir amub kaamil foofu nga wuute ak ñoom alquran sëriñ bi xasida yi ngeen di jàng nga xam ne ay junni xasida la xasida gu ne boo gisee dana ci tagg alquranul karim wax ci itam ne mooy am koomam qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi nee na jàng alquran karim mooy sama koom mooy sama daraja itam mbooleem ñi mag ñi àndoon alquran ci ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp a mokkal alquran ci boo ngeen ko seetloo maanaam Sëñ Tuubaa dafa am nag la ñuy wax alquran Sëñ Tuubaa nag lu mat a bàyyi xel alquran Sëñ Tuubaa mooy seen daara yeeg alquran ji nga xam dañ koo jànge ci ñu jànge ci njabootu sëñ bi daa wuuteeg alquran jeneen fi ne loola am na kenn ci mag ñi dëkkoon Ndar bu ma juumul sëñ Muhsin Jóob waaye kenn ci mag ñi yàgg nañ ko nettali yaakaar naa sax sëñ Abdou Lahad ci moom nettali na ko wax ne waajuru mu jigéenam da koo mas di wax ne ko na nga bindal Sëñ Tuubaa ab kaamil ndax dafa mokkal alxuraan nee na mu di ko yeexe ak di ko waaj ba mujj nag benn bis mu gént benn mbokkum daaram moo xam ne tey mokkaloon na alxuraan dégg nga mu laaj ko yéen foofu yowmal xiyaam nuñ la noo def ak alxuraan ji nga mokkaloon ak luñ la fi wax mu ne ko fii de alxuraan am na fi solo lool waaye nag alxuraan Sëñ Tuubaa de moom dara melu fi ni moom nee na ba mu xëyee ci la tàmbali kaamil bi bind ko ba mu àgg mu dem yóbbul ko sëriñ bi yaakaar naa ca la ko waxoon ne ko bi mu agsee rek la ne ko kaamil bi mu ko téyee rek la ne ko kaamil bi de wow na koŋ gennuk sàdda daal nga fàtte ci bërëb sàngam bañ ko ubbee noonu la demee
moo tax kon alquran moo doon donoom moom dara wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi li ñuy donnoo fi moom mawruusi mooy li ñuy donnoo ci moom nee na ci liggéeyal alquran ak xadisu yonente bi ak njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay jaare moo doon diineem diini kitaabul mustafa laa gayru kitaabuka diini wa huwa xilli wa mu'nisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka maanaam diiney sëriñ bi mooy alquranul karim génn ko dégg nga kitaabu rasulillahi wirdi mooy aw wirdam itam kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati ci lépp noflaayam nekk itam wa urdi bihi man saana kulli bi adyaali da cee ngoyoon itam mooy goo xam ni dara wax ne ni ki ñuy wax borom bët yu muuru mooy ki ñuy wax gumba buñ koy wommat ci digg tali bi na muy naan nikke ci ka koy wommat nee na noonu laa ne nikk ci alquranul karim maasikan bil kitaabi maska dariri beedil qaidil basiril muini wala kama qaala radiallahu anhu beedil qaidil basiril muin masak mi ngo loolu wax na ko ci bërëb yu bëree bëri danaa wax sax ne man alquran amul dara lu ko mën a wattu ci man moom sëriñ bi la abtagi dahra bil qurani min badali wa qaada lillahu min quranihi madada moo tax suñu borom di ma tëbb te di ko jaare ci alquranul karim itam gis nañ foo xam ne dafa giñ ci yàlla moom sëriñ bi xam nga sëriñ bi li ko tax a giñ lu rëy rëy la giñ ci yàlla ne alquran jii day du ma ko bàyyi mukk safat xayaati bi kitaabillahi walastu taarikan lahu wallaahi nga xam ne da ko giñ ci yàlla ne du moom téere la boo xam ne ngëb naa ci te du ma ko bàyyi mukk àgg na ci wax ne alquranul karim mook aljana maanaam aljana la ci moom jàng alquran ci moom toog di jàng alquran mi ngi mel ne dugg àjjana ci moom quranu rabbi lii janna wa innahu lii an ana yi junna dégg nga moo tax Sëriñ Tuubaa moo doon jëmm joo xam ne waxtu ne day jàng alquran fi ne bi mu nekkee ci yéen Jolof def fa juróomi at wax na ne jàng na fa alquran junni kaamil jàng na ko fawee keroog bi ko tubaab yi jëlee Mbakke Daaru Manaan di ko yóbbu gànnaar ci yoonu mujj wi keroog ba ci soldaar si ñoo ko nettali wax ne dégg guddi gi yëpp dañoo dégg mu jàng alxuraanu karim kaamilu mag moom bii nga xam ne moom la Mbakke yi donnante diir bi mu ñëwee ci loxoom mooy bi fi Mamoor Anta Sali bi sëñ Mamoor Jaara jógee ñu jox ko diir su néew la ko yor yónnee ko borom Daarul Muxti waaye dafa wax ne jàng na ko fi junni yoon moo tax alquranul karim moom moo doon ak dundam urattiluhu maa dumtu xayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba ma ne moo doon léppam maanaam moo doon kaaraangeem ci lépp lu ko jaaxal ci alquran la koy lijjante àgg na sax ci Sëñ Tuubaa xam ngeen ne ak lekkam nii bëriwut ak naanam it bëriwut rawatina ci géej ga ba mu fa nekkee nga xam ne dawul jëfandikoo dara tubaab bi dana am weeru koor woo xam ni koor na ko ba mu jeex te lenn luñ togg duggut ci gémmiñam jëfandikoo dara lu may xane xeeti meññet yu ndaw yoo xam ne gis na ko ci am na foo xam ne wax ne ab xaal la dajji di ci mos saa yu dogee ba ni koor gi jeexee waaye lim daa dunde mooy alquranul karim ida qara'tu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan rawitu musbaa man damay mandi bu ma jàngee alquran nen bu ma jàngee sumun maa ma jàng ab rubu maa ma jàng ab nisif wala isib nen damay daal di mel ne ku naan ba mandi ku lekk itam ba suuf maanaam alquran doon lu rëy ci Sëñ Tuubaa gis nañ mu wax ne inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku maanaam ak nguur la mën a téye téereb yàlla bi xam nga sëñ bi loolu du woyof de maanaam fii nu ne planète bii ñu ne ni ma koy waxee adduna si waxuma la doomu aadama waaye planète bii ñu ne nii mu suuf si mi ngi mel ne benn pepp suuf ci biir fepp suuf yi nga xam ci kaw suuf noonu la planète bi mel ci biir planète ak galaxie yeeg ak dégg nga majmuaat samsi yi ñu xam léegi nag yàlla suñu borom mi sàkk loolu borom kattan googu nga mën a am wax ak yow loolu sëñ bi dara gën ko rëy mën a téye itam téeréem bi itam loolu sëñ bi tawféex la sharaf la itam moo tax sëñ Tuubaa tudde woon ko mulku inna tilawatal kitaabi mulku nguur gi gën a rëy ci kaw suuf mooy mën a téye alxuraan di ko jàng wa huwa liman yabghi najaata fulku
mooy gaalu mucc gi itam moom alquranul karim moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne sax man alquran benn mooy sama dëkkandoo ci la sama tëbb gi ma suñu borom tëbb ci lay jaar waaye ànd ak loolu itam mooy sama dencuwaay itam mooy xasinati loolu lu yéemu la kitaabuhu xasinati wa jaari wa fayduhu jalla li sadri jaari nga xam ne yërmaane suñu borom dara wax ne ci alquran lañ ko yaakaare kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi dëkk buñ koy jàngee bërëb buñ koy jàngee suuf suñ koy jàngee pàkk boobee day wuuteeg yee ci des leeruk suñu borom dafay wàcc te yërmaane suñu borom yi dafay mën a wàcc kon alquranul karim buñ ko sañee wax mbirum Sëñ Tuubaa ba maanaam moomeeluk Sëñ Tuubaa la mallakani alqurana rabbul alamin moom nee na alquran ci moom ma wut si farraliyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maaxi fala ulaamu suñu borom moo ko dénk moom alquranul karim ak lislaam ji li la koy misaal rek mooy Sëñ Tuubaa am day borom alquran fi ne Tuubaa gee ne gën jaa néew ñaari junni daara ak juróomi téeméer wax na ne ma nga fa at mu ne la fay mokkal ci alquran ci ay gone ay junni la daara ji itam ci daara Tuubaa yooyu la bokk xam nga gis ngeen xale yi fi tari dégg nga macha allah te alxuraan du lu yomb de sëñ bi du am na ñoo xam ni alxuraan ay gox ak yeneen i bërëb yoo xam ni gis ku mokkal alxuraan loolu maanaam yéen yomb na ci yéen xëy na du doon jafe waaye am na ñoo xam ne jafe na leen boo demee Touba dafa ne ci alxuraan dafa ne ci ay jàkk xaw a jege junniy jàkk ak lu topp te ñëpp daanaka bu dee koor gi dañuy naafila alxuraanul karim li gën a yéeme mooy mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa dañuy xool ku mel ne sëñ Mamoor Jaara nga xam ne kaamil bépp wax nañ ne moom la daan naafila ci téeméeri rakka ci bis bu ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo moom kaamil bépp la daan naafila ci ñaari rakka bis bu ne guddi gu ne ba ni mu nekkee mag taxul mu bàyyi ko sëñ Moodu Xëyri Jaxate wax na ne daana wax ne maam Cheikh Fall kaamil bépp moom la daan naafila ci fukki rakka mag ñëpp daan naafila alxuraan fi ne man xiyaamu leeli moom dafa bokkoon ci murid ndax jàng alxuraan yi dafa bokk ci murid moom kullu muridin bi yeludu fal yudim tilawatan li xëyri dikrin xadru sib sëñ Seelu Mbakke daana ko wax loo xam ne sax gis naa ko ci majmaa bu mag bi diwaanu silkul jawaayir sëñ bi wax ne sëñ Seelu na mu ko daan nettalee mooy dafa am jamono yoo xam ne sëñ bi ci moom dafa wax ne képp koo xam ne aju na ci man nay jàng bis bu ne ñaar fukki isi bi alxuraan nee na mag ñi boobu am na ñoo xam ne feruñu ijji waaye dañoo dem di liifantu ba mujj di jàng ñaar fukki isi par bis mooy sulusul Qur'an boo gisee mag ñi fii mujj ñëpp sulusul Qur'an lañ daa jàng maanaam alquran murid yi dañ ko am moom ko maanaam gone yi murid yi dina wax ne buñ dee téeméer daanaka juróom-ñaar fukk yi maanaam ñii mokkal nañ alquran ñii maanaam wàcc nañ ko ay yoon kenn góor ak murid gu xamul dara ci alquran daanaka yombut moo tax alquran moom moomeelu Sëriñ Tuubaa la buñ sëñ te wax ne alali Sëñ Tuubaa itam ñu wax ne moomeelam la ndax yàlla moo ko jox mu yomb ci moom mu di ko dund di ko liggéeyal di ci dund njabootam gépp itam nekk njabootuk alquranul karim sëriñ bi alquran moom gis nañ lim ko tagg ak lim ci wax maanaam naa indi misaal ci lim tagg alquranul karim lu mel ne tey ci jës bu maanaam xasida yu bari buy daaneel da ci tagg alquranul karim akrim bi dalika alkitab fiihi hudahu wa sawaab fiihi alxitaabu wal jawaab min rabbina dil qidami huwa shifa min kulli daa min liman alayhi ictamada wa man abaahu turida daa xasratin wa nadami wa kullu shaxsin alxada fiihi wa lam yajtahida bi tawbatin laa qaarada min rabbihi almuntaqimi wa huwa alladi man ihtada bi hadyihi naala huda wa yaxtawi alfawza gada daa ismatin min niqami wa huwa kitaabuhu almubin jaa bihi nadbu alamin bi idni rabbi alalamin hudan li xaawi alaqwami wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabb alwara udxukatan liluwami wa huwa alladi man thabata fiihi wa lam yaltafita daa amalin yakun fata inda alshakuri alakrami wa huwa alladi man iktafa ba na wax ji daan lépp alquran lay tagg di ci wax loo xam ne xëy na duñ ko mën a tekki joxoon na ndigal itam murid yëpp ñuy jàng alxuraan kenn ku ne murid bu ne bu aju ci moom wax na ne jox naa la ndigalul bis bu set na nga jàng dara ci alxuraanul karim kullu muridin bi yaloosu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qadru sim wa laazimu tilawata alqurani fi lleyli wannahaari bil imkaani ca masali sa wax ne adim tilawatan li dal kitaabi walaw salaasata min ahzaabi donte ñetti isib la
fii kulli yawmin duuna hijraanin kama tadabatul ilmi lahu dawantama nee na donte ñetti isib la na nga sax di ko jàng par bis ndax dara wax ne dum yaa axi ala tilawati alqurani fa innahu yakfi al adaba wal itab maanaam mbugalum suñu borom boo ci bëggee mucc da ngay saxal di jàng alquranul karim am na fu mu wax itam ne boo bëggee doon waliyu na nga saxal di jàng alquran boo bëggee ngërëmul yàlla itam nee na nga saxal di jàng alquran bu bëggee boo duggee ci bàmmeel sa bàmmeel leer naññi itam nee na nga saxal di jàng alquranul karim loola yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkkoon a digle sëriñ bi ca masaalik sax wax nañu ki nga xam ne daa yor kaamil nii di jàng xool gi ngay xool ci kaamil bi rek njariñ yu bari da cee ne mooy say waajur moom fañ ne ci seeni bàmmeel bu fekkee faatu nañ bu fekkee dañoo nekkoon ci coono dañ leen daal di woyofalal mbugal mi dañ leen di bàyyi bu fekkoon ñu doon duma dañuy arrêté duma yi ba keroog ngay jàng ba noppi xam nga loolu am na solo bu fekkoon dañoo mucc itam dañ leen di yokk ak leer ak tawfeex moo tax Sëriñ Tuubaa da wax ne lépp loo bëgg itam na nga ko wute ci alquranul karim ak ci jàng alquranul karim rum bi tilaawatil kitaabi ma tasha min alladi yafalu kulla ma yasha ndax alquran barkee ci ne bu rëy ndax moo ci sànni lépp xam nga am na ci xasida yéeg ak askar yoo xam ne dañ ne boo ko jàngee dégg nga da nga am lii wala da nga am lii yooyu yëpp nag seen cosaan mi ngi ci alquranul karim wirdi yéeg askar yi yëpp cosaani barke yooyu yëpp ak leer góob gépp ci alquran la balle ci la jóge moo tax sëñ bi daa wax ne barakatul qurani faaqa danna fa fiihi ma anil warastakanna barke bi sax kawe na njort te it doomu aadama yi mënuñoo xam dëggi alquran ak li ci ne moo tax nee na yow saxal ci di ko jàng rek te yàlla rek tax baadir tilawati alkitaabi qaasida wajha alladi yakfi almuniba rasida kitaabu dil jalali wal ikrami fihi jamiu su'li wal marami thawaabu man yaqra'uhu fi ljanna daari alqaraari wal muna wal minna wasilatan inda malikin muqtadir tuuba li abdin lil kitaabi yabtadir moo tax dara wax ne bul ko tong mukk bul ko jàmb dee ko jàng te di ko seetantal ndax lépp loo bëgg a xam mi ngi ci alquran karim xam-xam yëpp itam mi ngi ci alquran karim melo yu baax yëpp itam alquran jàngale na ko melo yu safaan bi yëpp it wax moytu doon noonu ko ba tax na boo ko dee seetantal rek mën ngaa mucc ci loolu lépp te képp koo xam ne ngoyoo ci alquran yi sëñ bi tëgg wax na ci wax yu rëy yoo xam ne xëy na foofu laay daaneele ci loolu maanaam koo xam ni funkut alquran sëñ bi da wax ne kooku moom bu mu sikk ne seytaan ci boppam moo koy womat fa man lam yakun dëhran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba wax jooju wax ju rëy la mooy koo xam ne ngoyul ci alquranul karim na xam ne iblis moo koy womat laanatullahi alayhi moo tax mu daa wax ne alquran moom moo féete lépp kaw zikr lu am solo la lu rëy la lu am tuyaaba lu am jeexit la lu mën a defar xol la waaye alquran mooy ndey zikri qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi almaliki almukarrimi almultahadi gàttal gi mooy li mu wax ne wa huwa alhuda wa siraatu almustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati mooy njubug suñu borom gi mooy moom alquranul karim mooy njubug suñu borom gi mooy yoonu njub bi itam képp koo xam ne alquran neexu la ci texee di nga jëm fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati wax ca ne ginnaaw bi wax na ne képp koo xam ne gis nga ne jubluwut alquranul karim xamal ne juróom benn sikk wala juróom-ñaari sikk yi mi ngi ci moom mooy dambun wa kibrun wa israarun ala laibi mooy benn mu bari bàkkaar wala mu rëy wala mu nuuru ci am po wala mu bëgg adduna wala mu sukkandiku ci mbindeef yi bàyyi yàlla wala yaqiinam doyadi ak pas-pasam waaye wala mu nekk boroomi biddaa yàlla ci yàlla musal kon alquranul karim noonu la demee sëriñ bi maanaam leeral na ci lu bare bare ci njariñ yi ci ne wax ne ki koy jàng faw dina jariñu moom rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura dam'ana wax itam ne fatxu nga xam ne góor yàlla yi seen dox bépp mooy ñu am fatxu bokkut ak li ñuy wax kasfu fatxu moom mooy li gën a rëy ci li nit ki am ci yàlla donte ay maratib la itam fatxu boobu nag dafa wax ne kitaabun azizun laa yuraa'ihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa walqurba
ku koy jàng te ngoy ci faw di nga àgg ci alfathul akbar di nga àgg ci jege yàlla itam dëgg-dëgg jege yàlla fa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu ku bëgg a jege yàlla na ngoy ci alquran te di ko jàng ku bëgg ngërëmul yàlla itam ni ma ko waxee qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur al qur'ani fa tuuba li abdin yacbudu llaha rabbahu bi tartil qur'anin adimin yaqi karba ma daane la itam ne ñi nga xam ne ñooy jàngale fii alquran ñiy jàngale alquran rek ak fu ñu mën a ne ci kaw suuf Sëriñ Tuubaa dafa wax ne métier mi gën ci métier yi mooy métier jàngale alquran donte nag ci wàllu adduna moom ak matériel ak li ngay am koom moom day mel ne moo ci gën a néew lu ñuy fay moo ci gën a néew am koom waaye nag moo ci ëpp solo ëpp ci tuyaaba wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama loolu yonent bi moo ko njëkk a wax mooy ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale ndax tey métier la moo xam tey koo jàngal rek xamal ne moom mucc na te du yem ci mucc waaye ay waajuram it mucc nañ xam nga mooy li sëñ bi wax ne saa yoo tegee alliwo ci gone jox ko jàngal ko bismillahi rahmaani rahim nee na fa saase dañuy bind ne xale bii moom du dem sa war a mukk set na maanaam mbaa yàlla nañ ko wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu xale bi moom saa yu dalee bismillahi rahmaani rahim mooy mucc na ci sa war a moom waaye ay waajuram itam mucc nañ kii koy jàngalit mucc na fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci xadis boo xam nee na léeg-léeg suñu borom bëgg a wàcce mbugalam waaye lii tee mu wàcce ko mooy gone yi nga xam ne ñoo ne ci daara yi ñu leen di tëral ñu leen di sa alquranul karim ak leen ko jàngal kon loolu lu am solo la ci ab jullit rawatina ab murit nit ki wurta am doom di ko seetaan rek ba mu tàbbi sawara suñu borom moon digaloon ne seenu njaboot na ngeen leen aar dox seen digganteeg sawara qu anfusakum wa ahlikum naara te loolu ni ngay doxee seen digganteeg moom mooy nga jàngal ko diine jàngal ko pas-pas bi wér jàngal ko alquran ak njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag daara yi képp ci nga ko mën a dëkk yi dëgg la am na loo xam ne yombu fi ba tax na daara ji ñii moom boo gisee mu yéeme dëgg-dëgg mooy ñoom ñaari fan lañu jàng ci ay bis gi ndax yeneen bis yi mënuñu ko jàng ndax fii moom njàngum xale day mel ne mënta ñàkk faw dañuy dem ci école bi waaye samedi ak dimanche bi ñu fexe ba am ci daara ju toll nii ak njàng mu toll nii ak liggéey bu toll nii loolu foofu la liggéey bi yéeme ku ko diglu jataay bi gis ko di nga xam ne ñi ko yor ay góor lañ ay jàmbar lañ te def nañ ci yitte itam def nañ ci seen waxtu ak seen xam-xam ak seenum xel ak seenu jot rawatina ñi ci ëpp di ay ndaw te ndaw jamono ji lu bari mën na ko fëkk mën naa nekk ci yeneen waaye nag nañ xam ne suñu borom moom ku ko lebal sag ndaw mu fay la ci lu kawe sa jot waaye waajur yi itam war nañ leen a jàppale ak kilifa yi itam ak mag ñi xam ne liggéey bii de boo ko doon wër ca réew ma sax réewi jullit ñi mën ngaa bañ a gis bu ni mel liggéey bu am solo la alxuraan ji diglu nañ ko dig nañ gone yi ku ciy tari maanaam ahkaami tajwiid yi ni muy ñëwee nga xam ne fu waay mën a nekk ci adduna bi bu ko digloo itam amul lu mu ci mën a sikk ci ay góor ak jigéen ba ci ñi doon tari nga gis maanaam ñi tari xasida ñi tari ñiy wax di firi di leeral atte yi diine ji loolu lu am solo la sëñ bi am na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye mënuñu koo am fi ne fañ ne keroog bi ma fi jógee te bi ñu fi njëkkee ñëw dafa am bërëb bu ñu dem ñu di ko waxtaane seen daara ji boobu ma leen koy nettali ndax damaa gis boobu li ñu ma fi nettali ak li ma fi xam ma di leen ko nettali ñoom ñu yéem ko waaye bëgg nañ loolu waaye nag amuñu ko ñu ko mën a taxawe moo tax bari nañu ko bëgg waaye jëmm yu ko mën a taxawe loolu tawfeex la loolu nag aaja na kon ñu jàppaat ci rawatina yow mi am doom suñu borom dafa am lu mu la ci sant lu mu la ci digal mooy war nga koo jàngal war nga koo yar ëllëg yowmal xiyaam wax nañ nit ki danañ ko lijjanti ba léppam lijjanti ko ñu ne ko demal tàbbi àjjana muy dox ba ca digg ba ñu ne ko taxawal waqifuuhum innahum mas'uluuna ñu di la laaj ne la yow kat sa njaboot gii dafa am loo
maanaam warloo woon te ñoom te defoo ko mooy da nga leen waroon a nampatal ci pas-pas ak diine ju wér te defoo ko maa ngi doon nettali bi ma fi mujjee rek Seydina Omar dégg nga benn xale boo xam ne dafa duuma baayam ñu indil ko biñ ko indilee Seydina Omar tàmbali di yedd xale bi ne ko yow sa baay nga di ko duuma def nga lu rëy rëy tàmbali ko xale bi ne ko da nga may laaj ba noppi nag doog maa yedd ne ko sama baay bii de bu fekkee ne tooñ naa ko na nga xam ne moom moo ma njëkk a tooñ ndax man fa mu tàmbaleeg man mooy waajur wi ma wutal dafa fekk ki yées ci dëkk bi mu dem takk ko nga xam ne tey ku ma waxal rek mu wax ma ay baat yoo xam ne kenn du ko mën a dégg ñaareel bi itam bi ma juddoo tuddewuma tur bu baax gunóor boobu bërëng ay dem ginnaaw kër yooyu la ma tudde ñetteel ba itam jàngaluma dama doon sàmmloo ba nii ma toll nii kon moom fekkee ne dog naa ko itam moom a njëkk a dog Seydina Omar ne baay bi wax na dëgg yow nag yaa ko njëkk a dog ndax yooyu yëpp da laa war xale ak doom dafa am xàq ju mu am ci yow la ca jiitu mooy wutal ko ndey ju baax ñaareel bi mooy wutal ko tur bu baax ñetteel ba nag mooy yar ko ci diine te loolu école bi yaakaar naa du leen ko defal ki la koy defal kenn rek la te mooy daara ji nii te ndigalul suñu borom la itam yuusikumullahu fi awlaadikum suñu borom dafa digle ci jaboot gi am lu mu ci digle waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha dégg nga kullukum mas'ulun wa kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dégg nga suñu borom yonente bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na gone bu juddoo ndab la lu set wecc bu doone bi yéefar yow baay bi ak ndey ji yow yéen a ko def kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi mooy yow jox nañ la ndab lu set wecc loo ci duy rek loola ceene te loo ci duy nag ëllëg bu dee lu baax di nga ci am tuyaaba ndax ku fi bàyyi doom ju baax ju lay ñaanal loolu dafa bokk ci la lay fekk yowmal qiyaam waaye bu fekkee ne da nga fay bàyyi doom joo xam ne di def safaan itam di def ab safaan itam mboolem la muy def jeexit ji da lay fekk foofee ndax nit ki bu faatoo am na jeexit yoo xam ne da koy fekk ci yowmal qiyaam fa mu ne moo tax yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne yar sa doom jubbanti ko teg ko ci yoonu njub nee na moo gën lépp li ñuy def ci lu baax li ngay defal sa doom it amul lu ci gën nee na teg ko ci yoonu njub moo tax kon loolu liñ ci jeexale rek mooy njaboot gi kon nun ñëpp dañ cee am responsabilité boo xam ni dañ leen a war a yar te bërëb bii mooy bërëb bi ñu leen di yare mooy daara ji ndax yar gi ñu leen di yar mooy tax ñu mën a tegu ci yoonu njub ba mën a mucc ëllëg ci sa waraw ëllëg te mën a tàbbi àjjana yar gi ñu leen di yar ak jaamu yàlla la goo xam ne suñu borom moo nu ko digal yar gi ñu leen di yar day farata sax ci waajur wu ne te ndaw foo ko jaaral rek foofu lay jaar wa man raa ganaman fi ardi masbaatin wa naama anha tawalla raayaha al asadu loolu la arab yi wax boo ko yóbbee ci bërëb boo xam ne ay gaynde rek fa ne dañ koy jëfandikoo dugal ko ci seen biir boo ko yóbbee nag ci bërëb bu baax ak ñu baax ñu jox ko melo ndax jikko day wàll ni ko mag ñi daa waxe te yoon wi dafa aaje ndaw ñi dañ leen a soxla te doom itam boo ko tegee ci yoonu jóg boo fi jógee ëllëg mu di la man dina ñaanal di taxaw sa ginnaaw te sa dara du yàqu xam nga gone moom bu jubee rek da lay noppalu moom ci moom ndax gone itam mooy doon magum ëllëg kon yar bi ak taxaw gi loolu responsabilité boo xam ne suñu borom dala ci xisaab ëllëg te itam jafe-jafe yu baree bari buñ leen teelee teete rek yar leen nàmpatal leen ci alquran ak njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañuy mucc ci jafe-jafe yu baree bari kon loolu moo doon gàttalu waxtaan wi amoon naa ci yéene lool waaye noo ngi sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo yore daara ji
di leen ci ndokkeel di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu gën leen a kattanal ba liggéey bi ñu mën ko gën a taxawe te yóbbu ko fu kawe njort ci daraje sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.